te mooy tagg mag ñi bakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakk Seydil Hadji Malick ak njabootam yi kon nag mbokk yi ñu ngi ànd ak yéen toujours rek ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey fii ci Gambia waaye nag di sant bu baax la télévision Malikia TV leeru Maodo ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ànd ko son président directeur général El Hadji Makhtar Ndiaye Al Amin waaye équipe bi ñu àndal yëpp muy Nguuda muy Papa Malikia muy ki nga xamante ni mooy Ibou ñu nekk des jeunes engagés déterminés vraiment très pertinent ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu def fii ci Malikia TV leeru Maodo ak ña nga xamante ni ñoom lañ bàyyi fële ci Dakar ñu nekk ci régie bi di coordonner liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey kon nag mbokk yi ñu ngi leen koy toppal en direct fii ci Malikia TV leeru Maodo waa Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziar di bëgg rek nga sànni kàddu nuyoog mbokk téléspectateur u maa ngi ñëwaat léegi xaalis ba yónni maa ngi ñëw kooku ñuy romb noonu mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu suñu maam Habib moom toujours efficace mais aussi effacé très effacé boo ko bëggee dékk micro ndeysaan mu daw mu nekk di def liggéey bu am solo déggal ay magam waaye nag nangul ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi toujours mu nekk di liggéey boo xam bu rafet la mu mel ni Serigne Pape Makhtar mu ngi tàmbali kon ma bàyyi leen ak Serigne Pape Makhtar Kébé en direct fii ci seen télévision Malikia TV leeru Maodo ñu déglu ko. mbokk yi dafa am benn xadis bu gàtt buñ bëgg a jàng firi ko jox alxaaji Souleymane mu gàmm xadis bi waxoon naa danaa indi sanad bi xaddathana Abdul Aziz ibnu Abdillah qaal xaddathani Souleymane ibnu Bilal an Thawr ibn Zayd al-Madani an Abi al-Ghayth an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat qaalu ya rasulallahi wa ma hun qaala ash-shirku billah والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات حديث باغي نونو gàtt lool ñi ngi ñaan ku ko mën a mokkal nga mokkal ko ku ko mën a bind nga bind ko tasaare ko kilifa gu mag bu ñuy wax Abdul Aziz di doomu Abdullah nee na ku ñuy wax Souleymane ibnu Bilal moo jële ci Thawr ibnu Zayd al-Madani mu jële ci Abul Ghayth mu jële ci Sayyiduna Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam nee na yéen samaw xeet maa ngi leen di moytandikuloo juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ku ko def mën naa nekk sabab nga sori yërmande yàlla moom la ñuy tudde alkabair bàkkaar yu mag yi dafa am lu ñuy tudde ay bàkkaar yu ndaw am lu ñuy tudde ay bàkkaar yu mag am na benn téere bu ñuy tudde alkabair nga xam ne waaw ñi ngi am ngan gu agsi léegi di sëriñ Abo di doomu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké na agsi bismillah waaw bismillah ñu may ko mu agsi waaw bismillah ok Mbacke na nga def alhamdulilah Mbacke naka waa kër yëpp jërëjëf Mbacke alhamdulilah
ci turu Serigne Mame Ousmane ñi ngi dalal kilifa gi agsi léegi di Serigne Abou Mbacké di doomu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké ñëw na ci biiri mbokkam tabarakallah marhaban bihi wa ahlan wa sahla. Pape Sidi nee na ñëwoon na ci gàmmu Jaksaaw àndoon ak Cheikh Abdou Samad bu Serigne Chouaïbou Mbacké ci délégation bi nga xam ne moom la xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yebaloon tabarakallahu nekk lu rafet yàlla na yàgg yàlla bàyyi fi suñu kilifa yi di Cheikh Alhaji Malick Sy Maodo di faral di wax ne njaboot dafay ñaanal kilifaam kilifa dana boof ci ay xal mu di ko lakk ruus naa ñuutlu ba njaboot di ko yëg waxantuma la ak di ko jàmbat tabarakallahu ñu ñaanal kilifa yi yàlla bàyyi leen fi dëgëral leen ñu yàgg ànd ak ñoom macha allah yàlla na ko yàlla def. mbokk yi kon maa ngi doon wax ne xadis bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne na ngeen moytandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak doomu aadama. am na téere bu ñuy tudde alkabair bind nañ ko ci arab waaye traduire nañ ko ci français. waaw mbokk yi ngeen baal ne rek ngeen wàññi kàddu gi jàmbat li bëri na trop trop ci tànt bi te waxtaan wi am na solo ñu baal ne rek ngeen déglu ko te yàlla rek tax wàññi leen kii bu bëri bruit bu bëri te yàlla rek tax ngir yàlla jëlee ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñi ngi joxe ñam suñ mënee bàyyi ba ca kanam tuuti yaakaar naa ne du wàññi dara incha allahu tabaraka wa taala. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen moytu ko juróom-ñaari bàkkaar bu ngeen fàttali ko ab dagam gu ñu fi defoon ñu indi woon juróom-ñaari yëf yoo xam ne alayhi salaatu wasalaam nee na ku ko taqoo wala ku ko def ci sa dund bis boo demee ba nekkatuloo fi nga nekk ca këru dëgg ga te moo di àllaaxira ñu suul dem njaboot gi dem li nga doon def ci lu baax lépp dafay dog ba mu des juróom-ñaari yëf bu fekkente ne bii xëy na fàtte nañ ko mën naa ci fàttali tuuti waaye ñi ngi doon ñaan waxtaan yu mel nii su amatee ñu di ko takk ndax daje rek dem amul njariñ ñun dañu gëm ne daje yi dajewu daara la ku ko teewee rek war nga am loo noté ba bu ëllëgee li ñuy wax bu dee lu baax nga jéem koo def bu dee lu yàlla tere nga jéem ko bàyyi. juróom-ñaar yi ñu fi mujjoon a waxtaani te alayhi salaatu wasalaam ne ku ci def benn même boo fi nekkatul nekk ci sa biir bàmmeel tiyaabo ji dafay wéy ñu la koy verseel ci sa compte du dog bi ci njëkk mooy ku jàngale xam-xam bu ñaareel bi mooy ku gas teen man xafara bi'ran aw ajra nahran benn nga gas teen muy forage wala teen wala nga am dëkk boo xam ne ndox forage daf leen a jege te dëkk ba amul ndox nga fexe ba ubbi ay tuyau mu bàyyi ko ca forage ba wala teen ba ñëw di alimenter waa dëkk ba ñu cay bay di ca togg di ca jàpp di ca fóot même soo fi nekkatul tiyaaba ji dañ la koy verser sa biir bàmmeel bi ci tegu aw garasa naxlatan koo xam ne da nga jëmbat garabu tàndarma garabu tàndarma dafa gënoon a bari foofa waaye n'importe quel garab boo jëmbat nit ñi di ci toog di ci kerlu wala mu am ñam picc yi di ci lekk wala doomu aadama yi di ci jëfandikoo même soo fi nekkatul tiyaabo ji daf lay fekk sa biir bàmmeel bi ci tegu mooy aw warratha mushafan nga jënd benn kaamilu alquran yóbbu ko ci jàkka ñu ciy jàng wala nga yóbbu ko ci daaray alquran xale yi di ci jàng même soo fi nekkatul fii ak kaamil bi ñu ngi koy ubbi di ci jàng tiyaabo ji di la fekk sa biir bàmmeel bi ci tegu mooy koo xam ne kii da nga tabax jàkk kon yaakaar naa ne lii ñu doon laaj pour yóbbu ko ci jàkka ji am na solo waaw ku tabax jàkka wala nga participer ci jàkka ju ñuy tabax même bu ëllëgee soo fi nekkatul
tiyaaba ji daf lay fekk sa biir bàmmeel. bi ci tegu mooy koo xam ne da nga am kër walla yàlla may na la teraanga mu wóor la ne soo fi jógee sa alal sa njaboot a koy donn nga ne man daal yéene naa sama njaboot alal waaye bëgg naa ci dog as lëf may ko yàlla nga def ko waqf ne lii kër gi su ma fi jógee itam sama njaboot duñ ko donn dama ko may yàlla kenn du ko donn kenn du ko jaay mën nañ koo luye nag lépp lu ci bàyyi ko ñu seet ñi nga xam ne dañoo néew doole seen loxo jotul seen gannaaw bu ñu feebaree du ñu am lu ñu fajoo suñu xëyee du ñu am lu ñu lekk wala amuñu liggéey nga di leen jàppale ba àddunay tukki même soo fi nekkatul loolu fa tabarakallahu daf lay fekk sa biir bàmmeel loolu jàngale woon nañ ko fi daaw ren nag dañoo bëgg jàngale juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne sang bi nee na boo ci def soo ko tuubul mën na laa dugal safara bi ko sang bi waxee saxaaba yi ne ko yaa rasulallah wa ma hunna bàkkaar yooyu yan ak yan la ndax ñu moytandiku ko sang bi ne bi ci njëkk moo di ashirku billah bokkaale yàlla démb sëriñ maam alfasi daf na ci cours bu magistral fii bi ñu xadara ba noppi yi bokkaale sew lool suñu maam Cheikh El Hadji Malick boo demee ci xamul munkiril jaani nee na ñaari bokkaale moo am na lu ñuy tudde shirkun xafi am na lu ñuy tudde shirkun jëli bokkaale boo xam ne dafa nëbbu ak bokkaale boo xam ne dafa feeñ mbokk yi gis nga kii def lu baax te jëmmi yàlla taxul da nga koy def pour ñu tagg la da nga koy def pour ñu tudd la da nga koy def pour ñu glorifier la yaa ngi bokkaale ak yàlla boo yëgee ak boo yëgul fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada wala yushrik ulamaau tafsir nee na liñ ci jublu mooy mu bañ a ngistal ci jaamu gi muy jaamu yàlla ay wala yuraa'i bi ibadatihi ahada wa bi rabbihi ahada fexe ba bañ a bokkaale ak yàlla kon mbokk yi bokkaale baaxul wax nañ ko ay yooni yoon du ñu dañ di ko répété ndax phénomène la boo xam ne mi ngi ci penc mi waaw xeetu gisaane yeeg xeetu seet yeeg xeetu lay yu ñuy teg ak fanaanooma ak yooyu yépp mbokk yi jullit du ko def sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dem ci gisaane kat wala seet kat ne ko wax ma luy xew ëllëg mu wax la ko donte lam la wax dëgg la weddi nga li yàlla wàcce ci sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam kon ñu bàyyi ci xel boo amee lu la ñor nga bëgg balaa nga ciy tàbbi ba xam nooy def am na lu ñuy tudde al istixaara an nabawiya listixaara boo xam ne sang bu tedd bi moo ko jàngale alayhi salaatu wassalaam muy ñaari ràkk yooyu julli soo paree ñaan gooy ñaan soo paree nee na mën nga ko def ba juróomi yoon la sa xel jox ci ne lu baax la nee na boo amee defal yàlla dana ci ànd ak yow su fekkente ni bii sa xel dalu ca nee na nga bàyyi da nga bëgg a tukki da nga bëgg a jënd oto da nga bëgg a def commerce da nga bëgg a takk soxna da nga bëgg a am ay tool bala nga ciy dugg da nga def li ñuy tudde al istixaara an nabawiyya soo ko defee ba noppi sang bi nee na soobul bu la neexee wala nga bàyyi bu la neexee boo ci def rek yàlla dana ci ànd ak yow mais jullit du dem ci mbokkum jullitam naan ko dama bëgg nga fanaanoo ma ëpp naa def ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen bokkaale yàlla nee na bàkkaar yépp mën naa ko jéggale ba mu des bokkaale ak yàlla sallallahu alayhi wa sallam li muy baax baax yépp di sangu nit ak jinne yàlla nee na ko wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin sa mbokk yonent yi la fi jiitu woon ak yow yéen la adressé parole bi mu jëm ci njaboot gi bis boo demee ba wutal ma ndend wala nga wutal ma associé wala nga boole ma ak kenn loo ma sa def ci lu baax dana yàqu tàmm nañ ko miin nañ ko bu soobee yàlla ak yonent bi sax
nit ñaa ngi koy wax te bokkaale la xëy na ki jàng xam-xamu arab jàng naxwu ndax insha allahu wa chita ak insha allahu fa chita ak insha allahu thumma chita ñetti xarfu atf fii bokkuñu lu ñuy firi xëy na ki jàng grammaire mën na cee génn mais ki nga xam ne am mii la xàmmewul loolu su ko waxee day daal di dugg ci bokkaale kon mu bañ koo wax bu soobee yàlla doy na sëkk doy na cër bu yàlla am itam nga bëgg koo nangu ci loxoom askane ko nit yàlla nee na man damay rocc sama loxo ana aghna shurakaai an shirk yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyyul hamid yàlla nee na soxlaaluma kenn lekkuma naanuma nelawuma feebaruma tëlewuma te duma fi jóg man may daj dëpp gi alxayyul qayyum moo tax mbokk yi nañ jox suñu bopp yàlla suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nee na man Malick ba ma wóoree ne taxaw ci buntu yàlla di fa tuur sama ndoxum bët di tagg koo xam ne wóor na ma ne tagguwul ngir bëgg lu ma am ci moom maam Cheikh El Hadji Malick du ma ko defal kenn wa qar'iya fëgg gu may fëgg man Hadji Malick baabal xayri ay baaban xayra baabillaahi beneen buntu budul buntu yàlla yaa rab yow sama boroom yow ki ma moom di ma defaral sama ruux ba mu sedd wicc fóotal ma sama xol ba mu sedd wicc ba duma la bokkaale ak kenn lam yu fit man yëg naa ne amul njariñ li daaka saraf naa naxwa ba bi ko wiccati moo tax laa fi bàyyi bunt yépp jël sama një jox ko sama borom doyloo ko nag fa anta karimun abdu bul way fa anta karimun bu Suleymaan ñëwee da nga way insha allahu taala fa anta karimun fal karimu man iltaja dem ba ne fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan muy maqaamul waqf wal xuduuci wal tadalluli wal inkisaari lillahi rabbil alamin def at tajarrudu taam an il xawli wa an il quwati moo tax boo ne laa xawla wala quwata illa billah wax gënu ko rëy bu jaam bi di adressé boroomam laa xawla an maasiyatillahi illa bi ismatillah wala quwata ala taatillahi illa bi ta'yidin wa tawfiqin min allahi subhanahu wa taala yow mi yàlla baaxe ba doo fen doo jëw doo rambaaj doo ànd ak jigéen joo takkul doo lekk riba doo carte doo naan sangara defuloo ko mais bul ci gis sa bopp jëlal lépp nga delloo ko yàlla laa xawla an maasiyatillaahi nit amul pexe ci ñàkk mooy yàlla lu dul yàlla moo ko dimbali ku la gën a baax foofu gënul laa sori ci wàllu yàlla iblis nërmeel la ko kon bul gis sa bopp bul fëgg sa dënn Mawlaay Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ba sama ko wax mu ne ma li ngeen xam ci man moo di Abdoul Aziz laa tudd góor gu ñuy wax Cheikh El Hadj Malick moo ma meññ jigéen dañuy wax soxna Safiya moo ma meññ loolu rek ngeen xam ci man maa leen gën a xam sama bopp li may xam-xam sama bopp yàlla ma gën a xam sama bopp bu leen ma tagg teel ne bàyyi leen ba ñu teeri ëllëg ci kanamu yàlla wa nadau lmawasina alqist li yowmi alqiyamati fala tudlamu nafsun shay'a fa amma man xaffat mawasinu fa amma man thaqulat mawasinu fa huwa fi ishatin radiya mu ne xam nga lu ma bëgg ngeen di ma ko ñaanal mu ne ko déedéet mu ne da ngeen naan yow yàlla sa jaam bii ñuy wax Abdoul Aziz njortal jaam ñi rafet na ci moom yow yàlla boo tas yaakaar mu ne ma yem leen foofu te bàyyi maag sama borom góor gi dafay jàngale rek su jubawul ak boromam kan mooy juba boromam su amul cër ci yàlla kan moo koy am ci yàlla waaye xam ne rek maqaam bi mooy maqaamu tajarrudi wa tabarri min al hawli wal quwwati ak sori lépp luy woote sañ haadi nee na foofu gis koy woote am njool nan njool maa ngi dum njool jaam du fëgg dënnam yàlla dara safu amul loo koy jaay darajatu nubuwati wal risalati wal wilayati wal qutbaniyati cër boo mën a jaay yàlla saful yàlla la ko teral léegi nag
woote yi bari na ñee ngi woote wilaaya ñee ngi woote xutbaaniya ñee ngi woote kashf waaye loolu yëpp mbokk yi Maam Cheikh El Hadji Malick nee na ko mos ci yàlla dëgg-dëgg doo ko def innal karamati xaybun lirrijali wala tudif ila nafsi inna wasfa lillahi yàlla nañu yàlla dolli sutura. Cheikh na Tidiane Chérif bokk na ci li mu daan tere njabootam mooy tondiku woote yi mooy tondiku talaasim yi mooy tondiku rek musallafaat yi murabbaat yi ndaw loo gis mi ngi am pantrain ma nga ca xalwa ba dégg nga ma nga yore kurusu junni cuuraay lu dul jeex ci ngay fanaan yaa ngay woote mbokk yi loolu doxalul diine waaw sañar bi tax fam xarit nee na waaw gis nga li sëñ moom Alfa doon wax démb nee na waa ji doon wird ba benn tur bu mu doon wird fi mu koy wird ci néeg bi jékki-jékki am lu gàtt lu ko feeñ poñe ko ba mu dëgër waa ji yuuxu mënul rëcc mu ne ko nag gis nga njaboot gi nekk fii maa ci gën a tuuti gis boo dof loo ba woo waat fii te soxla doye woo ma dara ne ko yàlla waaw am benn mbokk mu dëkk ci waaw papaam dafa nekkoon wëllëre Pape Mansour Cheikhul Xawmi masul jàng daara kooku ubbi carnet papaam fekk fu ko ci Pape Mansour joxe ndigal ci Cheikh Jëkkësi waaye nag yaa ngi koy liggéeyee ci biir sëg yi fa mu sës mu julli fajar génn jàkka ja rek jubal sëg yi Tiwaawam bi mu naan yaa Cheikh balaa mu naan ja affaire bi na jamee taksi loo may doyee mu ne ko man wow bala de léegi pat mu tëb miir bi daw dem këram fekk jabar jaa ngi balee balaa muy dem marché mu ni ko nag yaa fi dàq kàcc ku ma laaj soo ko nee maa ngi fi mooy sa passé daal di dugg ne ko suur naa ndekki suur naa añ ak reer dugg ci néeg bi tëdd di sangoo ñeenti mbàjj ndaw saa ngi di bale ba jékki-jékki waa SONES ñëw pour jàng compteur bi di réeg miita bi pour xam ne ñaata lay fay mu naan leen compteur baa ngi fi mu ne ko fase naa la nag mu ne ko ndéeg liggéey bi waa SONES la mu ne ko su leen neexee ñu soppi ko waa SONES di Pape Makhtar di wax am na benn mbokk lii Pape Makhtar di wax ku ma xam dafa doon liggéey benn mbir ca Montréal Canada mi ngi dëkk fanweeri étage ak juróom-ñaar nee na mu toog ba 2 heures du matin toog nag Pape Makhtar ci saal tëj na fépp di wér ba ci yàgg rek ñu ni ko siggi mu siggi gis benn xale bu jigéen bu toog karaw gaa ngi daanu fii mu ni ko jógal wutal ma beer ak yàmba jógal wutal ba beer ak yàmba da doon wér turu jinne mu woo ma boobu maa ngi Vietnam bari ma ni ko lan la mbaa jàmm mu ni ma am na ku toog fii ma ni ko tërul ayatul kursi yi mu ne fàtte daal ko yàlla moo ko joboo tuubal sa woote gi léegi jot na nag lool xam ngeen si waatu naa ni yàlla moo ko joboo tuubal sa woote gi léegi jot na nag lool mënoo sañoo xamuloo amoo te boo ñemewoo sooy woote looy woote ci man damay reeloo mbokk yi ñu defar wat jéem a jubóog yàlla mbokk yi yàlla rek a neex wallahi alazim loo sex lu dul yàlla bis dana ma sañoo nga buus wéttal boo am budul wéttal budul yàlla bis dana ma sañoo ngeen tàqali ko la Cheikhul Xalifa wax sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu kuy wéeru day sayti gannaaw borom dayo yi te borom dayo bi dëgg-dëgg mooy yàlla wa tawakkal ala al-hayy alladi laa yamut suñu moom Cheikh Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu benn waaye daf ko sees mu ne ko lu doon tànk yi
mu wax ko yu bëree bëri ndax bokk na ca la mu ko wax ne ko si dama ñëwoon dénk la sama bopp. Cheikh El Hadj Malick ne ko kaay man ak yow ñu dénk suñu bopp koo xam ne du feebar du tëdd du ñàkk te du fi jóg. waa ji ne ko xanaa kooku yàlla la. Cheikh El Hadj Malick jox ko loxo ne ko yow neex ngaa jubóo. kon mbokk yi nañu def yàlla mooy suñu wéttal. Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib Sy radiyallahu anhu ca daara ja ca Tiwaawan parce que ñu woo ba ñëw mu ne doom da ngeen teel a tàmm wéttali ko yàlla su ngeen ko deful da ngeen dem ba mag ñëw njaboot dootu la tal nit ñi duñ la tal doo gis kenn nga commencé di xul bu fekkee nga tàmmoon wéttali ko yàlla boo gisul kenn itam du la déranger. nañ def yàlla muy suñu xarit def ko muy suñu wéttal ko defee ñu moytu ko lépp luy bokkaale. soxna yu tedd yi maa ngi leen di ñaan ndax loolu jigéen ñi ñoom la gën a concerné ak góor ñi mel ne man képp ku ci mas a toog ci kanamu layu ñu tegal la ay pettaaw nga pettaawlu na nga ko tuub balaa dee di ñëw mbokk yi. waxoon naa ko ca gàmmu Mutamassikin képp ko toog ci layu ñu tegal la ay pettaaw di la pettaawal kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah bi nga dugge woon ci diine l'islam bu doon mbubu keroog summeeku nga ba def yaramu neen. képp koo xam ne sa kër am nga fa ay cours yoo def ci sa biir kër jël soow di ko fa sotti wala ngay rey xar di jël deret ja di ko ci riix na la wóor na yaa ngi dund ci ak ceddo sore nga dëgg-dëgg ak njàngaleem Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. kooku mooy bu njëkk bi mooy bokkaale pour bañ a guddal. bu ñaareel bi Papa Abdou ci juróom-ñaari bàkkaar yi sang bi wax na nañ ko moytundi ko ndax dafay alal nit. bu ñaareel bi mooy njabar li ñuy tudde as sixru njabar te mu xew ci jamono am na ñoo xam ne li ñu jàng yépp mooy njabar yàq nit. moo tax yàlla wax ko sang bi ne ko qul a'udhu bi rabbil falaq waxal yow sama jaam bi ne a'udhu maa ngi wéeru maa ngi muslu maa ngi laqu bi rabbil falaq ci boroom suba. waxtu wi nga xam ne guddi gaa ngi jeex suba gi di ñëw bis bu bees di tàmbuli ki nga xam ne moo ko moom lii xew ci bis bi yépp dara ump ko ci na nga làqu ci ginnaawam. ñaan yàlla looy muslu min sharri ma xalaq ci ayu lépp loo xamante ne bi yàlla moo ko bind moo xam accident la moo xam lap la moo xam lakk la moo xam cardiaque la moo xam AVC la lu mu mën a doon rek muslu ci min sharri ma xalaq maa ngi dafa lambe lépp wa min sharri ghasiqin ida waqaba na nga muslu ci ayu guddi ba mu lëndëmee nga xam ne doxkatu caaxaan yépp ci la ñuy jóg tibbkatu tànk yi ci la ñuy jóg dokkatu reen yi ci la ñuy jóg ñiy bind ay xaatim di xisaab nit turam ak turu ndeyam dugal ko ci béjjén jox la wala mu def ko téere ne la demal ci armeel ya nga seet néew bañ fa mujj suul nga sulli ko jël téere bi def ko ci gémmiñam pour nit ki noppi dootul wax pour yàq doomu aadama. moo tax Serigne Babacar Sy wax naa ko ay yoon ci làmmiñu doom magam ju rakkam ju tedd ji laa ko dégg Cheybatul Hamd Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mu ne Serigne Babacar Sy daana wax ne laa ilaha illa allah su téemee laa ilaha illa allah ne ko deq rendi ëllëg ñu tasee ci kanamu laa ilaha illa allah lan la ñuy lay laa ilaha illa allah. te mbokk yi ñun waa laa ilaha illa allah ñooy reyante ñooy tibbante tànk ñooy yàqante te bu nit jël nit calcul turam ak turu ndeyam seet lan mooy unsuram hawaa i maa i turaabi naari nga seet noo koy calculer dugal ko am na ci ñooñ am picc la ñuy jël takk téere bi ci tànk bi fii picc mi tagul doo toog am na ñoo xam ne teen boo xam ne kenn utiliser tu ko la ñuy jël téere ba dugal ko ca jël aw xeer teg ko ca doo am jàmm fee dindi wuñ am na ñoo xam ne ci garab la ñuy dem daaj ko ca fii ngelaw laa ngi yëngal téere bi sa bopp bi di yëngatu doo am jàmm
te ñu koy def ñëpp ñu ngi wax laa ilaha illallah sëriñ Maam Alpha wax na ko dégg kon baat bi ñu ngi koy tudd ci suñu làmmi mais impacté wul ci suñu dund kon mbokk yi ñu mooy dund wa min sharri naffaathaati fil uqad jabarkat yaa ngi noonu toog rek yore seen fas diw tëf téye sa yaram diis doo sawar doo mën loo dugg mu yàqu yàlla ci maadu teg yow nga di ko def am na ñoo xam ne bii la yàlla xam doy na yàq nañ ci ay sëy yàq nañ ci diggante nit ak way juróom yàq nañ ci nit ko amoon liggéey am poste bu baax ñu xëy def ko lu bon àndatul ak sagoom ba ñàkk lépp mbokk yi loolu yëpp sang bi nee na bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne dafay yóbbu nit safara yàlla nañ ci yàlla boole musa mbokk yi maa ngi ñaan képp ku mas a toog ci kanamu buxaama kat ne ko liggéeyal ma nit na la wóor ne boo jëlul paaka jam ko itam rey nga ko ci maana moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daana wax ne balaa kenn wax ne reyu ma nit dañu bàyyi ëllëg ba teeri ci kanamu yàlla bari na koo rey te jamoo ko paaka bari na koo rey te téerewuloo ko fital mais kàddu gu ñaaw booy yëkkati teg ko ci deru nit te fekk la nga koy wax rek defu ko loolu yàqu nga àddunaam yàlla nañ ci yàlla boole ko bu ñetteel bi mbokk yi ci juróom-ñaari papa bu ñaata laa limagul lim naa ñaar bu njëkk bi mooy bokkaale bu ñaareel bi mooy jabar waaw yàlla nee na wala yuflihu saaxiru xaytu ata njabarkat bu am lu mu bëgg mukk te nag am na ñoo xam ne jaral na leen dem ba Chine jaral na leen dem ba Inde jaral na leen fay ci alal ju bare bari pour rek lu ñu yàq doomu aadama ëpp naa def mbokk yi bi ci tegu moo di wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bil haqq faat bakkan faat ci lu dul dëgg agression yi am léegi fekk nit ci biir këram nga tëb rey ko jël alalam ak tabarakallah yàlla de nee na képp ku rey nit te fekk yaa ko tey fa jazaa'uhu jahannam safara nga jëm yàlla nañ ci yàlla wala musal bi ci tegu mbokk yi moo di wa aklu riba lekk riba soxna Ayda bu fekkoon da nga ñëw ne ma Maxtaar dama soxla ñaar fukki junni mu bëggoon nga abal moom man na la soxna Ayda am naa ñaar fukki junni waaye soo may fay si da nga ci yokk 25 000 francs loolu mooy riba kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba bépp transaction boo xam ne dafa am lu cay tegu loolu mooy riba am na lu ñuy tudde ribal fadl am na lu ñuy tudde ribal nasi'a mais yàlla nee na benn baaxu ci soo may fay am loo ci teg walla soxna Ayda ma lebal la fukki junni weer wi mën na la may naa la weer wi agsi nga ne ma Maxtaar man kat jekkuwuma ko mayaat ma fukki fan ak juróom mën na la may naa la fukki fan ak juróom waaye da nga ciy teg junni wala ñaari junni yooyu xeeti jëflante yëpp mbokk yi riba la te yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy lekk riba fii ci àdduna bis bu ñuy dekk ci seen biir bàmmeel yi dañuy say comme ku mel na ko seytaane jàpp am na yeneen xadiis yu bare yu ci ñëw waaye waxtu yu moo ko dul mais mbokk yi képp koo xam ne moo tax affaire banque yi lu jar a xool surtout banque classique yi waaw nga xamante ne bii ñoom ci loolu la ñuy liggéey maa ngi fàttaliku benn mbokk bu ma sa ñëw ci góor gi ca Dakar ne ko daal papa dama nekk ci ay xat-xat ma bëggoon nga boole ma waa banque ñu lebal ma bi waa ji demee marabu ne ma baal ma rek nga dem ci Abdou Thiam yéen ñëpp xam ngeen ko moo ne def ko na directeur bu gis-gis marabu ne ma boo demee nga laajal ma ko ndax banque mën naa leble te doo am intérêt boo ko waxee Abdou Thiam mu rey mu ne ma sama papa de ci dëgg-dëgg boo demee nga ne ko banque de mënul ñàkk soxla intérêt moo ko waxee góor gi marabu ne ma kon boo génn naa ci subhanallah da ko génn naa ci dama bëggoon a dimbale waa ji waaye comme que intérêt ngi ci te loolu yàlla daf koy tere man génn naa ci sama loxo dañu wut beneen solution kon mbokk yi boo gisee ñu créé léegi ay bunuk ay abnaat islamiyya nga xam ne moom la ñuy tuddee finance islamique léegi mi ngi avancé bu baax a baax ba ci réewu tubaab bi sax ñu ngi koy jéem a développé bu baax a baax xëy na waxtu yu moo ko dul maye mais côté boobu moom
nit ki mën naa jëflante banque te doo ci am riba waaye banque classique yi nga xam ne bi moo am ci suñu réew yi moom daanaka boo ci jëflanteel rek riba dafay tax moo tax sañu haadi nee na radiyallahu anhu moytul riba ci alal riba dafay xëyibal soo moytuwul dana dal te kon gën a meelu yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat bari na ko demoon ba tabax ci ay étage am ci ay kër am ci ay ferme am ci lu ne xëy xëy yàlla na mel lépp puisque fondement ko moo baax حرم ربا قومي كتابا وسنة فآكلوا عن منهج الحق قد عدل حرم ربا قومي كتابا وسنة فآكلوا عن منهج الحق قد عدل xasida boobu góor gi moo ko defar nee na xaraam na riba qawmi kitaaban wa sunnatan yéen sama nit riba xaraam na ci alquran xaraam na ci sunna sang bee ko tere am na ci xadis bu doy waar sax boo xam ne tabarakallahu rek yal nañ ci yàlla musal nee na nit ku dem ba tëdd ak ndeyam bakkaar ba la muy bon bon moo gën a woyof riba wa aklu riba kon mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi doon seq ak ay nit di jëflanteeg ñoom da ci am loo cay teg nga bàyyi ko te yàlla tax bi ci teg ko Papa Abdou moo di wa aklu maalil yatiimi ak lekk alalu jirim nit koo xam ne dafa génn àdduna bàyyi njaboot bu sew yow nga bokk min awliyaa il amr bokk ci tuteur yi war a jàppale xale yi ñu jox la alal di nga ne ko fuuf lekk bàyyi xale yi ñu nekk ci mbedd yi du ñu jàng amul ko leen yar amul kenn ko leen toppatoo moo tax yàlla nee na wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim dhurriyatan di'afan xaafu alayhim falyattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadida inna alladina yakuluna amwala alyatama innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim ji zulman ay bi xeyri xaq te teguwul ci dëkk yow boo nekkee waliyul amr yàlla ne la boo nekkee faqir te amuloo bu la neexee nga ne man naa yar xale bi mais nañ ma fay sharia ba ñu wa man kaana faqiran falyakul bil ma'ruf waaye nag pasaree alal ji mu yàqu xañ ko ay këram xañ ko léppam loolu la yàlla di bay kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax wa aklu maalil yatiimi ak lekk alalu jirim bi ci tegu moo di wa tawalli yawma zahf moo di bis boo xam ne bii dañoo war a taxaw défendre l'islam drapeau l'islam war a yëkkatiku dëgg war a yëkkatiku nga ànd ak say nawle wax ba ñu fas nga xëy rocceeku daw ndax am looy moytandiku wa tawalli yawma zahf am na ñoo xam ne ku seq ak ñoom mbir bay boo nga def ca ndànk ba ñuy rocceeku doo ko yëg suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu dañu mës a ñëw ne ko si comme que yaa doon lu Cheikh El Hadji Omar te moom daf doon def jihaad bi sayfi dañu bëgg nga teel jihaad donc Cheikh Malick ku tey la moom mu ne baax na dégg naa li ngeen wax benn bis mu fanaane taw wax set taw bu diggi lëndëm dënn melax yi ba fajar jot donc Cheikh Malick jóg sol ay yéreem defar ba jekk jëm jàkka ji pour julli ci mu ñëw ba tii buñ jàkka ji gisul Maxtaar Kebe gisul Abdou Mbaye gisul keneen ak keneen mu nodd ba pare ubbi jàkka ji dugg ci biir ba waxtu wi jot gisul kenn julli jot mu julli toog def ay lawraatam ba jant bi leer biñ demee nag ba bëccëg taalibe yi ñëw nag maam ne waaw man de biig dama jaaxle julli fajar te gisuma kenn ñi naan ko taw bi ñi naan ko dënn bi ñi naan ko melax mu ne waaw yéen ma doon tàlloo jihaad yéen ko sukkandiku ci yéen bu xeexee danañ ko gañ taw moo leen di tere julli si lëndamaay bi moo leen di tere julli si kon yéen bu kënu yu jiboon wala fett yi jib fu ngeen jëm yéen ku leen xeexee ñu gañe ko moo tax lu tara def attention jamono bii da ngay ànd ak nit wax ba fas fekk moom fecc na bu yàgg fasul woon sax fas
kooku nag bokk na ci bàkkaar yu mag yi koo xam ne kii lu mu dugg mën na caa génn wa tawalli yow ma zaf kenn du basé wu ci moom bu juróom-ñaareel bi ci lay tëj te boobu ci la ñu toll ci waxtaan bi ñuy def ci suuratu nuur mooy ñi nga xam ne seen làmmiñ la ñu boyal di xas jigéen ñi di leen dëkkal fu ñu dëkkul di leen tuumaal yàlla nee na képp ko koy def sang bi nee na képp ko koy def yaa ngi togg ak bàkkaar boo xam ne mën na laa dugal ëllëg safara wa qadful muhsanaat jigéen ñi nga xam ne dañoo sañew téye nañu seen kumba ba mu dëgër duñu mooy yàlla mukk alxaafilaat ñoo xam ne bii dañoo bàyyi ndiku waaw xam nga góor nattu la am góor nattu la am bu ko jigéen romboon nuyu ko wax ju xaw a nooy tuuti sax walla mu may ko ndox sukk rek defe na ne moom lépp sotti bi moo tax yàlla wax ko soxnay yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko waqarna fi buyutikum na seen tànk gàtt na leen farata di tax a génn bu doon loolu na ngeen toog ci seen kër yi wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatil ula bu leen bàyyi seen yaram mu nekk ci biti bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad seen kaddu na xaw a dëgër tuuti na bañ a leeb ba ëpp ndax am na ko bu kàddoom leebee rek mu defe ne moom lépp sotti na ndax yàlla nee na fa yatma alladi fi qalbihi marad am noo xam ne jigéen ju muñ la ñuy bañ a gis wala jigéen ju leen may ndox sukk wala jigéen joo xam ne fa tabarakallahu rek baax na ci seen kanam fa yatma alladi fi qalbihi marad te mbokk yi yàlla dafa xam nit ñi de Papa Abdou Mbaye dégluwuloo ma de alayhi salaatu wassalaam li muy baax baax pap am na ñoo xam ne ci mbokkoo nag moom di dund ñi ngi doon mébét bu yonent bi génnee àdduna ñu doon ay soxla kon caay-caay yàgg na fi moo tax yàlla na du ci dal nag ku yonent bi dëkku rek seen ndey la annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum yamu ci mu ne wala an tankixu min baadihi abada inna dalikum kaana inda allahi azima amul leen sañ-sañu takk ci ñi fi yonent bi bàyyi du kenn min baadihi abada wala an tankixu azwaajahu min baadihi abada inna dalikum kaana inda allahi azima mbokk yi nañu tey suñu làmmiñ mooy bu juróom-ñaareel bi wa qadful muhsanaati lmuminaati alxaafilaat tuumaal jigéen ju sell ju baax ju set wicc tuumaal ko ne dafay mooy yàlla alayhi salaatu wassalaam nee na képp ku ko def nga bàkkaar boo xam ne mën na laa wommat ba dugal la safara mbokk yi juróom-ñaar yaa ngi noonu maa ngi ciy jaaraat benn par benn mu gàtt ñi ngi ñaan yàlla buñ fi dajawaatee ëllëg ci soxna Ayda lay tàmbalee insha allah mu limal ma juróom-ñaar yi bàkkaar yi bi ci njëkk moo di ashirku billah bokkaale ak yàlla bu ñaareel bi mooy njabar bu ñetteel bi mooy lan njabar déedéet wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bil haqq mooy faat bakkan ñetta ngi noonu bokkaale njabar faat bakkan bi ci tegu mooy wa aklu riba lekk riba bi ci tegu moo di wa aklu maalil yatiim lekk alalu jirim bu juróomeel bi mooy wat tawalli yawma zahfi mooy koo xam ne kii lu mu sëq ak ay nawleen ñu fas ba war koo taxaw mu xëy roccee ko ngir intérêt boppam ak am lu muy ragal bu juróom-ñaareel bi mooy qadful muhsanaati almu'minaati alghaafilaat mbokk yi ngeen baal ñu xaq hada billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw mbokk yi sëriñ Maodo Ousmane dafa wax ne Hadji Mouhamad Foum nee na loolu mu jënd ci pins yi muy 200 pins war a tolloog 1 million ci CFA nee na moom ak famille fu neen yëpp tabarakallah ñoo ko bokk def yàlla yàlla fay leen yàlla yàlla fay leen te yàlla yàlla indi ñeneen ñu mel ne yéen ñu jënd
lépp dafay delluwaat ci liggéeyu yàlla bi yàlla yàlla fay leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba Maxtaar jërëjëf ci njàngale moomu gannaaw buñ ko déggee yal nañ ko jëfee bi jaahi Seydina Muhammad. ñu toxal microphone bi ci Souleymane Ba waaye balaa loolu yëg nañ ne wax ji ñoo wax ci gannaaw mu ngay yegg si ba fii ñu ngi doon ñaan ñu wàññi wax ji ndax ñu mun a dugg ci gàmmu gi Souleymane. لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن منا من كرم لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن منا من كرم لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن منا من كرم لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن منا من كرم لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن منا من كرم لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن منا من كرم أفاق بالقرن أو قرن السعادين أو قرن المنازل ميقات الجار فمولانا لولا النبي رسول الله لقدور مولد بالأخشبين ولكن من تجد الليل وكان من يشعر بالجن أو نجيل صرفنا فنال لولا النبي رسول الله لقدور بالأخشبين ولكن من جميع بيت صرفنا صرفنا